Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15. Nakara tislay anda manara seibu seibi kumunur bawa ya doy samusibi walai nehul nehul wai nakatu neka jamam may jamu yala nakar di maut makoy daw waw anangi daw daw gil sen jabot jarinyo muy jamma wala or paneha gunu shen do soppeku famu waxuma lolou yep sax buma yagal wax ci ndax limu fi inde reuy lo may kawati bax defar sama togay wow cool bro da amé bro da ben ngay gedd wa mom la wajana bro defan boyo boy bo ñëw ñëpp ñak mo togal ni nga lan lan tay yow xam nga wéré wéré jaari ndaari fu mu mënta jëm sa kër la ñëw ay boy on waxuma lool di baal ma dégg hé tu as une très bonne mine kanzo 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 bro da kanzo ay boy waxuma lool dafa am lo mu waxal lu am solo muy lan ku tepp dëgg ci xal dessena la benen tuba am xaliss lo xalat ci lu bax mi ci waj da nga gis rek daanu leer wala mom la la bëgg may nak kay rek ma jox lako jamu ni ñoy xama la bëgg yeneen lu bax yi nak copine jeri tay fi nga fëgg baxul la tan yi dal jank dama engagé ma gis waju bax bu tuddu ma tar yow ku bax ndaysan yow am yermane di ci man ku garant sax gentleman yow da ñaanal ma ñu projeté wu ci mariage mu antu ci jarm amna lu xaar mbay wax mer xaar mbay bay len laale ado bay len ya bëgg té laale say da nga wara laale dé il est grand temps Aïcha bëgg na la takku ko gandiko sa kër mu seyel la deug la setané dafa bari dolé lolo tax ñi wax né waxabané bo tolo ci am soxna jëlul soxna su yalla défé nga ñak ko ci anam bi wala ci anam bé gor gorlun nga wutat soxna wala nga dëkké wor ndax té adina ko wéru koorayam bu dog jotul joobu mu ta wess. Je le sais, bro. Mais j'ai un problème qui me hante. Comme une épée de Damoclès. Kumbis. Puis mon gagne au clégue Yakoulou. Et je porte toujours le deuil, mon frère. Aïcha, tu es engagé de mariage.
wa baxna yi na fi taru jigen moy sey ta matar wonna ma lo xamne doyna ma pour ma engager seyul ko ndaysan xama mom soxnam dafa wagneeku billahi yow ta mom bax lama won galanteuri man dal vraiment jamono ji ñaanal so copine al khair bi djup ñukay wowe madame may sif madame bu am jam na de matar warna mo fan la jaar way ak si yow la bax ma bawo lay assi ay way sama cheru no na ka de billahi fi la tabbi mo la xaw lu nomé ci ciri am sa djeg tok ne xala nga baye yow sañ na lool ma sañ do baraw te ay mo sunu ngay ci teuro sama bu bax ni deug man yaay sama sunu pa nga da sa edaw ne baye ni toy ko nga xam ba mag rek jeexal na wax lan mag jeexal na wax mag ma ci woné sante yalla nek ni di keur su keur fi rek mama bilay fi la euf wayo am sama dom jebi la xeyta liggey na ci suwat kay le tax ma gën ko gis billahi lo rek la ñak jot rek wayo ana may bañati omar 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 de teddat la jogo ko la population est des regardantes et luñu wax rek lañuy xaar donc je ne vais pas leur permettre qu'il me raille. Matar, gis na Sénégal mo baxo don gis nga budé nit ñi ngay déglu nan suma défé li dañuy wax wala suma défé lele dañuy do def dara et que aduna mo teudé non lo lepp lo mën ti def amna ñu ci nangu am ñu ci dul nangu té ku bis bimu démé ak légui yalla nako yalla yërem mais mi ngi bëgg yaag té togaay bi nga tok ni yow kessé mën na la pousser nga def lu neexul yalla té su boba kumbiss fa mu teud du tali ben yoon té suñu borom yi dina la ci méré gis nga boy aduna bu la ci kenn nax ñaar yi rek fa né muy banex ak nakar lu ko neex def lu ko neex wax heure bu ko neex teud heure bu ko neex genn yow mom na yow lan mo la dal yow jamila xeyna sa fajal ligue umar nga ci bir nelo yow ko dig sa wax jojo dana la yedda ni da nga am fulak pay da sa bop gisama so xam sama dig man ma xam lan lay jax eh mer sa wax parena yow lan la un peu de civilisation nit boñe ko jamul bo mulu ñak bañ ñew da ngay wara waxe nank te heure bi do heure visite 10h 11h jigéñu baxé ñu topto sen jëkkeur bu ñu xéy ñu topto sen bop topto sen kër wayé ko nek ci mel bi nal na li dem buy dakk fas han nit ku bax da ngay xam sa bop xam sa bop ba ñukay wax way s'il te plaît han bro tu l'as dit hein donc je pense que waruma ci del ci wat li ngui may conseiller toujours day gën ci man et aussi on dit que la nuit aussi porte conseil kon bay ma mox daan ak sama jaganaay. Après bon, je pense que j'ai trouvé une solution par rapport à tout cela. Kon wax nga non ba bay nga mel na ko nek ci récital. Wedj li dal moy sa métier. Li mom mokal nga ka. Gis sun ci don def concours. Ya jël P. Té prix Nobel ba ya koy jël. Way man dama bëgg nga xam man. Kontawma la. Faaléwuma la. Yeguma ni sax existé nga. Gis nga ki mom nga mëna jaaxal mom nga mëna leer way man mi be konté wala faalé wala mère ki du sa référence yow mom ya une très grande différence parce que mom c'est une femme de valeur mi ngi tok kërëm ku ñëw fi ngi koy fekk ku dem fi ngi koy bayyi mais yow jikoy GP ga yor Italie Espagne ñu le fen galère mais loolu dox fi ci kër gi ñu xamul gëna bon ci jigen yor jikoy xorom kin bu nek na yeur ko fekke dawon xorom rek la ko yalla may dama bëgg na nga xamni man ak yow du combat on box pas dans le même ring bo joye nga def sa musso 32 mètres di wër ci town bi di jaay une grande dame c'est pas comme ça xam ko mo grande dame ko xamanteni ay valeuram mo pay défaut tay yow say défaut limu dominer say valeur dafa baré do différence do référence je te sers pas ouais non je te sers pas bo li ñew baax comme d'habitude xam nga man nak sa propre bi dama mësa fortune bi dama bëggoon ko sima cravate wala do wala delu ci boy ci no réalité africaine baye do ko wala gokou mari wala baye me andal ak dal
li munuma ci dara suñu dom la jemi la luma si def benn bañ day wex te mom rek la bëgg duma waxe munu yay na muñ li du dara legi lan la si def wala lan la si wax du mom de man sama dom lay sam ba ñak sama dom motax du dara nak du ñak fayda du ñak mëna fajj mëna ka fajj wante neexul sama dom ni la ko bëgge ama sétan ci and ci mom pour ba ñak sama dom yeral si je comprends bien li nan jabor kanara la da ngay leen di jita top sen ganna gis na xalé yi tank yaangi dekk lool sen nopp duñu xam sen valeur duñu xam sen bop moy muna xepi sa bëd yi nga yew moy muna da nga am bettel de dit bu ko gisé non xam nga wacc lan la éducation de base xam nga ni def naka sama dom ba mu mat wante mbeugé la moko sonal gis nga dom entrée cousine ma belle comment tu vas fenone que ça va bien cool mais tu vas bien no bes santini amna le maaro yaani wayo wurna la ci kër gi ba sonu de tay fi la bu bëggé am jamm fi lay dugg liggéey sama liggéey it luma soxla def sama yaay comme la xamtane sama neeg lay dugg fruit faraj fu nekk mu dugg fa awma jamm dëgë motax la nga kalk fi billahi mais dafa mëna fi gëna fex sax yi mo gëna fex motax ma tok fi ni yaay ci dossier yi ngay ci kawam de ñi def a part ça tranquille kon baxna fi non nak al suñu jëkkeur jëkkeur jam suñu jëkkeur jana kan keneen lay laaj gis nga dom dang kay yar sunu waxe nga nan ben badjo même nak sa ben badjo bob soko beugé yar da ngay indi ki nga xamné amuka nga tek sa kanam da gis na fi lo bare la bare la bare la bis bu nga romb lo mom muy ben Omar mi nga jël ka dika ajjal dika neng neng Omar nga xamné la la wax su rona sagoma sa bir palais de la république lay yewo ku ko xor su ko si mo cravate ra nga ne wa jang te du tous Omar yimi def yow la meuna yengal nga mel nako xamul dembam mon Omar duma jaxa ndax dama xam dembam yor wirul and nak ma yor nabu bo beugé deg deg ni may waxante ak yow ni je suis très confuse xew xana Omar nabu Omar changé na xamétuma Omar dafa melni dañu jël benen nit ñew tégal mako à la place nabu Omar lijeentiwuma faaléwuma kontéwuma yoonam nekkul ci man té mom ay rabam dafa melni suma juggé pour défal ko plaisir dafa melni rabami lool lañuy bañ suma togué muni ma sa ciéb bi dafa sédak ciéb bi dafa tang sa légume yi ñorul nangam ak nangam ci lo xamni ci mom ci lay lek man ci lay lek sama yaay di ci lek té pourtant yow xam nga ni budé togg gu bax rek man mën nako damay togg ba mu bax mais ñun buñu lekké duñu gisik mais Omar wéñ bu rombi sax Omar néna pour man ma wara dakk wéñ bi lool nga yakane c'est normal tang bay bay na ngay fi yow wala dara way dama ko kontan ndax naka nga mané apply mbaye sa bay rek bi joge ci man yalla l'islam gi ci mom ak ngeum yalla gi ci mom koku mu amé domum ci sama bir keur dotuma waxati dara manque de communication couple su bëggé dox da ngeen di communiquer communication dafa am solo de sino si rero ngeen di deuk gor bebe la dang koy naxtan rek bam li nga bëgg géral sa sey bi nak del waxtan ak sa jikeur ngeen di sotante xalaat jéemal def tout ba xam limuy bëgg ak limuy bañ nga diko def
Nab, le problème c'est ça. Manque de communication. C'est vrai, la femme, ça m'a dit qu'elle était comme moi. Nabou, quand il communiquait, il a fait que mon âme s'attend. Nabou, Omar, amou, ça m'a dit. Omar, top, top, Omar, Omar, fallait, Omar. Sous mon maquillage, Rolou, sous ma santé, Rolou. Et le comble dans tout ça, tu sais quoi? Omar, top, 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 top. Nek ci mbedd mi moko gëna tok ci kër gi té li ma gis li ram ci nek balé té bu fi amé kër na yow de xawma kan waye gisuma la mbax da joy sa loxo bi bam fess xol wala sot ko bi ci dess barké mohammed li ma lay wax téré la takka nga takka ba so amé seduk sa néré nga noté ka ci té xamna war kat la ki ma gis ak soppé kom gi muy tel tel di raja raja di melna radio samedi jeum dimanche ñu wax mama sa musor wa man dama di jek man 2 mètres lay musoro té duma ko pic man ko wat fekk sama kër xamné jek nga ci biir kër topato je kër sum koy wax rek ak kokku da kay séti fenet man na fim lay ki yak na sama yoon taxawal man tax nga mbeugé lu xalé yi mak ña cey japp dama si japp di jappalé sa dom rek muy jamila wante ki bu mu yak sa yoon da nga yene won tok yendu togal yendu togal ñu racc waxtan legi sa dom wacc ba doole gi dana yendu mom ci kër gi ay way xalaatuma ko ci adina tek ka feta nga xol ma ci xol ci sa dom jamila munas togal yendu yendu ma ki duma bokk mom kër gi non nga ko gisse jamila ñewé nga nuyu mako ah ni nga gisse dem gënaluma won non la koy defé na xaar ba ma gungé la ñepp lool lañ cey waxal mais xam nga ni yow tamit da nga bax ndax tay mënon na ñew sa kër nga xolé ma benen bëtt wala nga def ma nenen ta defoko da nga ma japp comme sa doom won ma xolé ma bëtt bu rafet ma sha Allah donc mama xam nga ni boy wax sama bax papa dafa fekk ni bax bob mi ngi ci yow yalla daf mëna tawul doom bu jigé kon nak suma ko yalla joxé dama koy téy deet ma ngi bayil bayil xam nga lan la bayil nak heure boy ñew dima indi teranga bayil heure boy ñu di may di tara lool ya ko sama dom rek doyna ma seuk lool ya ko mom buma la ko joxe dafa fekk ya ko mom ba pare dang ko fi fekk rek boko fekkul won do si jox yalla sak nit am lu mom te ken du ko jox man dal kontan na ah nuyul ma sa yaay nuyul ma sa papa bu baakha baakha inshallah di ko deg kontan na de di ko deg su mako wowe dina ka wax mom am ben problème bis bu waxe di wowe rek mom dina ka wax kontan na wa dem na sobe yalla ma kallu bu ñeena ko jaaroon nga d'accord inshallah ok demna an sey fem en dandar du melni de yow omar simi yak omar simi keur omar mën na la faré lu mbeug nga ñëwaat ané jamila bima xamoon man fagon nan situation yi sa mën nga ko géré xametuma la nak té gérer sa jëkkeur japp ko fukki lu xox juro jongé ak fem doom mo koy té bu doon jongé ak fem doom la Omar du bouger centimètre ndax lima warlo mom yeb mang koy def lu jek di def rek mang koy def bay def double am xana kay dafa fekk ni goor mo xamul lim beug rawati na Omar tay yalla ma yo mo wax ma lol sax mail bi mu la envoyer gis nga ko gis na ko tontu mala nab ko yeb ko tontu man billahi kon dama tonto rel non xala sa xel neku sax ci non dama tonto rel yom ak ni mu amé importance lolou gis na sa mbop de ma approuvé bu bax ah kon bax c'est très intéressant na kon bax la grand axil axil non ak xaw yakam ci dama xaw yakam damay dem c'est que dama fi ñewoon pour war la ben affaire ñu waxtaan ci tout quoi dembu man mo juyé extérieur yagul dembu la tok sama jarba bi di foyé sama téléphone ba gis ci ben image mënuma tonton xamna image bi man ki mënuma fi ci koñ bi la dëkk d'ailleurs ki sa reverreur par la suite ci le sama wa kër ni xale bu jigen fi la dëkk quoi image attends ni mo fi la deuk
Mais c'est elle. Qui calme? Qui c'est ma soeur? C'est ma femme. Ah bon? Vous voulez que mon manque est mais qui se moque? Et vous direz l'image? Image binac. Fumerie de soirée. Eh, oui, moi. Prends le dire. Calme-toi. Non, tu m'as. Eh, calmez-vous. Ce film m'a fini au taille. Ba mu né Ablaye Mbaye mo ko djur man dama sante yalla ba nga xamanteni man ku ñew rek ma def la comme sans pop papa ju bax la am papa ju am diiné papa ju mëna yar njabotam soufi mom dang kay am jabar rek sama xel dal da xamna limay wër ci xalé bu bax yépp wajurum def nako ci mom yaay ndax yaay boy yar ak diine moy tax ñu tan jabar ah dafa melni ngay tukki ta amo passeport yoy qualité yep bu digeen di mu nek soko takay am soxna d'accord na waye yaay dafa fekk ni xol du om bañ koy bëss yaay gis nga xol dérèt la ak sidit té buy bëgg nit du tagu borom pandang eh defal nang suma du yow ya ki na pay sama jaban non non du tout du yow ya te sama jaban non du tout calme toi mon cher calme toi ok calme toi comme dire image bon image bi dama demone resto ak sama soxno en Grèce lan Grèce ok dress la nekone barki dem la ñew mon sama soxna ñu dama resu ma gis ko fa mu tok ni yu jëna man ma xol ko rek photo ko mi yow lan nga wëra sék ak sama jabat bay am ay image wala nga kay photo mo sék mo mom dara dara lan non attends non lan nga sék ak sama jabat bay photo ay image xawma ni sa jabat la du fa dank kal du xol du bëgg xol du bëgg xel moy bëgg kal du bu doon xol moy bëgg buñu nit fébaré ñu opéré ke dindi xolam du bëgg yaay jëm bëggoon du bëgg jabar jëm bëggoon du bëgg doom jëm bëggoon xel moy bëgg té gisé bis bo ubbé sa xel mi def ci sofi mi ding ko bëgg dina ko bëgg ndax bëgg na ma légui lan nga bëgg yaay boy xana da nga bëgg wax ñi seen xel yiñ dem yaay ñoo ñu duñu bëgg té pourtant yaay ñoo ñu dañuy bëgg gis nga sey giiru dundul sey c'est pour l'éternité té ku ci nek bo démé bay tak nit wala bo démé bay tan soxna na doon ko xamantene bëgg nga ko mu bëgg la mu doon lo xamantene c'est réciproque yeen la rek waye ñun suñu jamono da nga daan toru ñun la may nañ la diw do ko xam do ko gis ta du té dang koy sey sey bu rafet am ak mom jabar ku barkel waye man dal seen jamono ji ak suñu jamono ñun man dal xamétumako yaanik ni ni la nak des fois da ngeen doxantu sax set seen doomu nday man xamona ni di ma ci clashalé mais tay mom rien à dire ma ngi ni ñewna ni pourtant na fi jinnim sax suwa ñewul na fi rab la rek ko jaar na fi jaar na fi dama taxawalu rek taxawalu rek yagale lo sinon ana cadeau bi may dégg cadeau kagn nga koy présenter xolal gisa koku boko tuddé sama xol bi ni mi def xolal bientôt rek présentation yi mo légui rek yakatu wa nga ci gaaw dé dina la ko indil man bu don lu ñaaw la duma ñew fi di waxtaan ak yow je préfère me taire dem delu dem sama voyage comprends nga mais c'est pas vrai soxna Grèce dama dox dék mu lak olof ma tourné ni nga soxna ci olof nga mun ma olof la Sénégal la dëkk man non soxna ko sumu ko xamé ay jëfëlante ak ay tubab man gi la ran yam jënd ay bagage ñibisi mom dé def ni ma jëkërëm la andal mais je suis là man na jëkërëm man na ngi fi tok depuis bo batay man kay wër amu ci mom ben nouvelle ok do xam nga fu mu nek n'est-ce pas oui bien sûr do xam nga dëkk bu mu nek ci Grèce je suis exactement là où elle est du xam nga quartier bi hmm ben kassala tu me donnes ton numéro voilà donc man damay préparer out billet d'avion
ñaan visa grâce pour dem pour setti sama non légui xamnuñu def gannaaw man je vais retourner après demain tu vas me donner ton numéro man si toutefois mo tek ko beut je vais faire de tout de sorte que yow di nga ñew fekk ci ka fofu gis ko kal du ngir yalla yonenti da nga mënul jël sa xel mi duggal ci sofi mi tak ka ta yalla rek tax waye yaay yow da ya ma faral daan wax ni sama ma bi la jur ñom dañ daan yewu ci ñeul dem duggu ci all bi taxani andi ci kër ga taal togg ba mu neex jox xalé yi ñu lek te pourtant yaay legi lolu amatul amul ben différence ndax yar gogu ñuma yaro mom la lay yéré ni dafa fekk ni kay jamono soppeku doomu adama yo ñoo soppeku man mënuma la jur ba paré dila bama ci lu bon ndax man sama wajur bama xuma won ci lu bon da nga di xalé nak da nga di xalé waye so xamone lima xam di nga bëgg lima bëgg sa xel mi nga jël ka rax ci sofi ça va naka ci jone tang torop c'est pas évident et toi oui ça va ça a été à part que ce umpagne bobu oh elle est prolixe elle dérange ñoo ne fi tout ñu wax ci paré mom est-ce que ça va eh baye jamm nak baye sama umpagne mais ba sonalu la xam nga mom pank la côté bobu na sa xel dal man nak mom du combat ah baxna merci jone yow ça va ki sama jabar la mom rek la am mom rek la xam instant bi mom kasse kasse la xam instant bi wetna te xawma ci mom ci lan la nek limu dugg xamna dañ ko ci duggal parce que soxna dem te xawma ci mom limu nek dama lay ñaan bo delo boko gisse non nang ma ko indil quoi nang ma te nga wal mako nang ma ko te nga wal mako inshallah mais grand yow fi nga dekk ci koñ bi wa fi la dekk ce visage dafa am ku may drôle dafa am xawma je ne sais pas dama la musse gis xawma photo la xawma jexran non man nak parfois damay limay voyage fu beuri quoi duma fi tok 2 mois te fu ñëw pratiquement duma genn gis mais gis nous na la gis quand même xamna ci koñ bi la rek ci koñ bi la rek xamna ci koñ bi la rek ok ci tour lang salvador oui grand ñu dem ci salon bi ñu gëna waxtaan quoi yow dama la melni couleur ci gis dama non nek mo fo te gis nga sama xol bi jëm na ba son waye tanul sofi ay boy yaay sama xol bi mënul bëgg sofi sofi dal bo bëggé dégg dëgg sama xol bi tanduko vraiment budé nab budé sa xel mi dang ka lax ci nabu ba tay ding ko ci génné ndax man kuma xéb ma yeb la budé ma la jur rek fi mu bëgg nga jaar fa ding fa jaar non je suis trop fatiguée tu peux même pas imaginer tay bureau bi liggéey bi dafa bari wayé nak limay liggéey son yépp toute la journée je pensais à toi xana xamou da nga génn kër gi rek mam insomnie bi nga dugg ci waté ci kër gi la amal énergie amal force am envie de poser en tout cas c'est réciproque bi xam nga instant luma gis comme mère waxo nak nama togal ma dem nank sangu changer ñeu dresser la ngagne ba sour buñu paré dem def sieste yi chéri la mom c'est une très bonne idée lo mo nam nak soxla nak j'ai envie ba li nga nam ci mom mu am da xamna ni jigen gënou la kali du mom bis bu la amé ma sha Allah da na am jabar ju bax ay yaangi wax ko deugar bop tak ñaanal len ma lol de moy sama rêve mbeugé nak dafa metti dé ya way clash di wa ani mata mata mo ngi fi ah kaw parle de mata rek les yeux brillent comme ça deugar amour la gis de amour dalé ah ko mo xam nga fi la ko def moy sama lepp dédé moy sama moitié mais après nga def ma ben té do mo ci ton té hein té aussi chérie aussi que bon mené repasser sur ma chemise bleue bi té mom réuy bleu yi repartno bu nar parce que mo la guen cet après-midi d'accord légui bu man bu nu sieste ba paré me repasser la ko bum tan non chérie sama sieste man ak yow day déborder dañuy lek temps bi
moi bobu mënu ñu bari fekk mu xat defal nga légui rek s'il te plaît. D'accord, pas de souci, je vais le faire. Té aussi nga siraseral sama dal yi noir yi xam mom lay andal nak boku sirasé bu mënni mbottu ma taxaw gën doon jantal doon élément jamila gis nga lolu bu amé waji la nan cippet genn ak mom rew mi duma ko fi baye doom jambo xalaatuma ko pour tek fi benen beud diko xolaat du lumay meun dama xaré lolu combat la yeureum na yaayam prépare-toi buis buy am ba ngeen kay gis ni doto len ko gisati ban dal bu noir la siras bu pointu mo italien yi d'accord am problème suma am won xawma na lay def après na xolal nga defal ni une très bonne séance de massage yaay def ce choix relaxant wala doux avec huile de serpent mon chouchou chocolaté Nga dëttu at nandax nakar sa xol